maaleykum mbokki internet yi ñu di nuyu bu baax di leen ziar mbokki whatsapp seen mbokku Cheikh Mor Tébéne seen site Cheikh Mor Tébéne moo fas yéene ñëwaat indi yeneen jàngat yoo xam ne da koy jëmale si wàllum téléphone portable tey jii ñu fas yéene indi naka la ñuy copier whatsapp. am na ñoo xam ne ñu copier whatsapp bu jàmbur bu ko defee si dañ mën a jaar yàq deram siiwal ko lépp lu ñu def lu nëbbu ñu feeñal ko yoon woowu la leen fas yéene wan incha allah kon bu ko defee dañuy dem Google la. bu ko defee ñu bind web.com whatsapp.web la ñuy bind whatsapp.web bu ko defee ñetti tomb yi renseigné si lañuy ci liggéey bu ko defee ñu ñëw activé bu ko activé téye suñu loxo xool ko mi ngi dem bu ko defee ñu xëcc mu gën ko mën a tiim bu ko defee dañuy ok ci whatsapp web ñu may ko mu liggéey xam naa connexion bi dafa xaw a yéex tuuti li war ñu di ko def nag pour nit ñi mën a ginneeku ci wàllu whatsapp bi mel noonu loolu rek moo waral ñu di ko def nañ ko may tuuti bu ko defee mu ngi di ñëw léegi gis nga ñëw na ba pare léegi dañ ñëw si benn portable bi dugg si whatsapp xool whatsapp fu nekk ñu dugg si léegi moom ñett point yi nga xam ne si moo renseigné ni si la ñuy ci liggéey bu ko defee ñu dugg whatsapp web ñu ok si li ñu indil fi la ñuy def nii fas yéene xëcc lii ba mu xaw a jege tuuti rek bi ñu fas yéene ko capturé xam naa connexion bi dafa xaw a yéex waaye nañ patienté tuuti rek boo ko capturé automatiquement day ñëw léegi gis nga dem na léegi automatiquement day dem bu mu demee nii dañuy tegaat portable bi gis nga lii lay indi su ko defee dañuy an gis nga li nekk fii moo nekkaat fii nga xam ne da ngay capturé léegi dañ bàyyi tuuti connexion bi gën a dox su ko defee image yi ñëw xam naa waaw léegi image bi ñëw na léegi yaa ngi xool li nekk fii ñëwal nga timmi bu baax ndax bi nekk daal di Sëñ Tuubaa sopp Sëñ Saam mais gis nga yaa ngi gis nga ñëwaat fii tamit comme noonu la nekkee léegi kii ni sax suñ ko envoyé yow da nga koy mën a lire ni mu la neexee ngaa di dem sa yoon copié nga ko pare moom lu mu wax da nga koy xam lu mu def da nga koy xam sa yaa ngi sa kër yaa ngi toog sa portable yor ko bu ko defee moom di si xam dara gis nga message yi nii xam nga kenn lire ko ñëw fii daal sopp Sëñ Saam mais gis nga kenn 5 messages yooyu kenn lire ko bu ko defee moom mën na koo lire fii asan si gis nga lire na ko fii gis nga ni ñu koy lire fii mën na koo lire fii gis nga léegi dem na fii ñëw fi nga xool léegi liir nañ ko fii yow nga ñëw fekk nañ liir nañ ko xamoo ko liir mais fekk nañ wala keneen moo ko presse whatsapp liir na ko fi mu toll nii bu ko defee day saa vidéo yi du nga ko neexee audio yi du nga ko neexee bu ko defee bu ko neex sax moom mu répondre ko moo di dem loolu yëpp gis nga loo tontu mi day feeñ si moom dañ ko bàyyi xel baax a baax ndax wàllum whatsapp dafa garaaw fi mu ne ni ko envoyé da koy gis yow yaa ngi xamoo si dara fekk na woote kumpa lay doxee léegi nag boo si bëggee mucc nga bëgg a xool ba xam copié nañ si whatsapp wala copié wuñ ko fooy jaar ba def ko léegi da ngay ñëw fii nii nga xool yow ni ñu copié si whatsapp nga ñëw ñetti point yi nga gis nii léegi si ngay ok léegi boo ñëwee nga dugg whatsapp web léegi boo paree nga déconnexion gis nga da lay wane ne am na kenn koy jëfandikoo si whatsapp bi bu ko defee nga xam ne kon ñaar nit am na ko xam ne si ni ñu kon sa portable saa boo duggee sa portable mu def nii rek xamal ne sa connexion bi am na keneen ku si nekk am na keneen koo xam ne si ni muy compté si sa whatsapp léegi nga déconnexion léegi bu ko defee dañ na fii mais boo xoolee bi sa kanam tuuti da ngay gis maar dañ fee léegi gis nga dañ na fii bu ko defee nañuy bàyyi xel bu baax ndax saa boo envoyé message kii mën na koo gis lu la envoyé mën na koo gis
sa yow doo si xam dara bu ko defee ngay wax yaakaar ne yaa si nekk yaakaar ne yaa ngi si secret fekk ne wati say mbir tasaaroo na moo tax ngay xëy jekk gis say vidéo ak say photo ak say son tasaare si internet bi doo xam lu ko waral fekk na benn sa waay bu xaaxaw a xarañ rek moo fi jaar coppee sa WhatsApp jël say vidéo yi nga envoyé ak yi nga envoyé jël say vocal di ko déglu fas yéene jàpp si der kon loolu la ñu woon fas yéene indi seen mbokku Cheikh Mor Tbn di wax ngeen abonné seen site boobu site bu am solo la di jàlle si information yi am solo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ak beneen vidéo